mbokk yi li secret bu am solo la boo xam ne bëgg naa ngeen teewlu ma déglu ko bu baax a baax a baax ak bépp soxla bu ngeen mënti am yemul si benn soxla kese yow mi nga xam ne yaa may déglu yaa xam lan mooy sa jafe-jafe moo xam lu jëm si wàllu tukki la moo xam lu jëm si wàllu wér-gu-yaram la moo xam lu jëm si wàllu liggéey la moo xam lu jëm si wàllu diggante la moo xam lu jëm si wàllu sëy la ak problème boo mënti am ak bëgg-bëgg boo mënti am defal secret bi incha allah. ginnaaw loolu ñi nga xam ne ñu ngi bëgg def istixaara di seet seen mbir lu jëm si wàllu diggante wala lu jëm si seen mbiru bopp dëgg-dëgg wala lu jëm si wàllu diggante yoo xam ne yaa ngi bëgg a xool ba xam ne ànd na wala àndul bi nga ñu wooyee wala nga yónnee ñu message numéro am na whatsapp mi nga ñu si wootam 76 605 63 19 incha allah. kon loolu laa bëgg ñëw tey pour waxtaan seeg yéen lu yomb la rek ndaxte da leen di jox ay secret yoo xam ne parfois day nekk si alquran am na ñoo xam ne mënuñoo bind mënuñoo dem ñu ñaanal leen ñi amuñu ay moyens kon ñu jox leen yoo xam ne yow fi nga toog mënoo di ko liggéey sa bopp dégg nga kon ñu ngi ñaan yàlla yow mi koy def li nga ci def incha allah te bëgg ko si yàlla na ko si yàlla defal. secret bi yomb na jafewul li ngay ut mooy limon da ngay ut 14 limon su ma jumul mooy fukk ak ñeent 14 limon yi soo ko utee ba pare ba su dimanche nga koy def ba su dimanche nga toog sa nekk yow kese nga jël tiim 14 limon yooyu benn soxla na nga si wax benn soxla yaa xam li nga bëgg soxla boobu ma wax ko si. ñaanal li nga bëgg yëpp nga jàkkaaroo penku ñaan li nga bëgg yëpp soo paree nga jël 14 limons yooyu noonu def ko sa suufu njegenaay mun naa nekk suufu njegenaay booy tëdd wala mu nekk suufu malaat wala mu nekk si suufu lal bi waaye ne lii ñëw ak fu sa bopp di tegee soo paree nag si loolu fekk tëdd nga nelaw nga ba yeewu su ko defee da ngay jël juróom-ñaar yi mu des juróom-ñaar dégg nga mën ngaa sangu julli def li ngay def nga jël juróom-ñaar yi yooyu noonu dem ba. image boobu ngeen gis noonu damay xaw ma nu ñu ko tuddee si olof waaye boo demee fii mu tuddati mooy gunóor yu ndaw yi am na beneen tur bu ñu koy si olof fu ñuy faral di nekk rek bu nga gisee image bi noonu da nga ko xàmmee gunóor yu ndaw yi di bëri di am suuf yi ñuy nekk noonu suuf su bëri tur bi moomay xaw a réer su ko defee soo ñëwee ba foofu noonu da ngay jël juróom-ñaari limon yooyu nga yor fekk ñaanal nga tam li nga bëgg. nga sotti ko fa nga bàyyi fa juróom-ñaari limon yi nga ñëwaat sa kër boo ñëwaatee ba sa kër nag incha allah limon yi nga xam ne moom nga bàyyi woon foofu sa kër da ngay jëm a fexe nga jël ut ndox tàngal ko jël limon yi def ko si benn siwo jël ndox mi sotti si def si tuuti xorom nga ñaanaat tam li nga bëgg nga bàyyi nag ba mu sedd waxuma nga ñëw rek sangoo ndox mu tàng mi noonu xaaral ba mu sedd ba ndox mi nugg ba sa yaram ñemee ko nga jël sangu nga jël limon yi si des nga jël sànni ko jeex na loolu kese la kese lu yomb la jafewut damay fàtte tur bi pour mooy melentaan yi ndaw yooyu fu ñu faral di nekk rek waaw boo demee si àll bi lay faral di am wala parfois amu fi mu am si yenn quartier yeeg wala yenn koñ yi da ngay gis ay gunóor yu bëri si benn suuf nii ñu fay kii génnee di dugg waaw kon mi ngi noonu mbir mu am solo loo xam ne daal maa ngi leen di digal ngeen def ko te ku ko def bu soobee yàlla da nga gis li ma la wax kon ñu ngi yem fi yéen yàlla dafa ñu jàmm tawfiq ñu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu